ñu dem. pare nga. sa kab day nëbb day nëbb affaire sa kab day nëbb ci sa bopp. pare nga na. pare maa baax na c'est bon. jërë ngeen jëf baatu onge billah bismillah inna wa nen yaawa jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy buun ñëw open press ki nga xamante ne mooy Bécaye 2 mu jëm ci bis ñu ànd ceeg prési production di la ñaanal bis mi nga jëm ni nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag Bécaye 2 da ci war a daje ki nga xamante ne mooy adversaire Léopold bu rëbës ku xam Léopold xam ne mbër mu dëgër la mbër mu wow konk waaye nag dafay fekk xale buun bi nga xamante ne bu jógee waa buun Kër Massar benn baraak yëpp dañ koy gunge mu jubale fa la nga xamante ne mooy arène nationale mu doon def tey open press am dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu laaj ko wàccaay combat bi ak lan la nar a adversaire am ak mobilisation bi fan la ci toll Bécaye 2 nuyu naa waaw fay nañ la yaa madu auzu billah bismillah inna wa la jërëjëf borom Touba ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur maa ngi sant sama sëriñ borom daar Noreyni di ko ñaan li mu naanal Seydina Ousmane liggéey koog moom ñu ànd koog moom ñu jeex àggale koog sagom quoi di nuyu waa buun yëpp waa buun awma seen fay maa leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu waa buun Daaru Salaam waaw awma seen fay ñoom maa leen di nuyu bu baax a baax sama fan si club bi président bi jiite ko ak ñi nekk si ginnaawam yëpp ñoom Khalil ñu ngi fi ñoom Latri ñu ngi fi ñoom Dóor ñu ngi fi gaa yëpp a ngi fi soo ba léegi di nuyu waa jëf-jël yi ñu ngi nii ñoom Anaat ñoom Wëz di nuyu Cheikh Bass sama longo moom maa koy nuyu bu baax a baax borom Kër Massar di nuyu waa Waalo gi ñu ngi nii waa Waalo gi maa leen nuyu bu baax di nuyu sama mbokku mbëri waaw di leen nuyu di nuyu écurie bi waaw di nuyu ASC Darou Salam ASC Boune ASC Dendal ASC Xayra waaw maa ngi nuyu bépp ASC bi fi nekk ASC Midinatu Munawara di nuyu mafia yi fi nekk mbedd Fass bi mafia mbedd Fass bi ak mafia télé bees bi ak mafia tournalu Boune saret bi ñëw ba mafia salañ bi mafia play bi boo ñëwee salañ bi mafia saret bi nekk foofu noonu maa leen di bëggee ñoom ñëpp Rue 15 fàttawu ma leen waa Losi fàttawu ma leen waa Ten ba fàttawu ma leen Kër Massar Malika Montagne benn baraak ñoom ñëpp maa leen di nuyu waa Tivaouane Peulh waa Pénitence fàttawu ma leen ak waa Jaxaay nuyu waa Touba bu baax mention spéciale nuyu sama nijaay Moustapha Ndiaye aw ma fayam ak sama nijaay Gora aw ma fayam sama nijaay Pape Ndiaye aw ma fayam di nuyu samay mag jigéen Ndey Code aw ma fayam moom lu nekk lay des si ñun ak samay mag mami ak Kumba ak samay rax ñëpp rek Moussa Gueye fàttawu ma ko sama yaay mention spéciale na yokk ñaani rek day baax nuyu ñaa ñëpp ak Maysa ak sëñ Basirou ba Mauritanie maa ngi koy bëggee di woo as tisi Kër Massar maa ngi koy nuyu bu baax moom jàppoon na si gën a jàppaat si combat bi fàttawu ma ko président Samba Moussa Camara bàyyiwu ma leen ñoom ñëpp waaw maa leen nuyu ñoom ñëpp daal bàyyiwu ma kenn di nuyu waa daayira jëf-jël bi ak waa daayira atiku naa yi ak baay daaru yi waa Sikóor yi fàttawu ma leen baay jiil yi lës gaa yëpp rek maa leen di bëggee bu baax di leen siyaar waaw di nuyu ñëpp dégluwaat. ayca ginnaaw bi nga nuyoo pare nga jëm ci combat muy samedi wàccaay combat bi ak préparation bi fan nga ci toll. waaw combat bi moom boo xoolee wàccaay boo ñu xoolee xam ne waaj nañ bu baax ànd ak suñu mbokk ànd ak suñu waa koñ ànd ak suñu waa gox instant ñun waaj nañ ba pare le jour rek la ñuy xaar incha allah di ñaan yàlla moo tax ñu daan Léopold jël bu gaaw aw benn wérante incha allah te noonu lay demee liggéey nañ ko waaw parce que fi ma teg sama bët du Léopold waaw dama liggéey lu wow koŋ taxaw dëgër mafia wow koŋ bi taxaw sama ginnaaw lu nekk sama kanam maa ko moom dama xalaat sax incha allah. da ngay dajeeg xale bu ës. waaw xale bu ës dañ koo bàyyi xel. xale bu ës ngay dajeeg. waaw sa digganteeg moom fan nga ci toll. waaw li ma la waxoon si combat bee laa lay waxal rek ne la instant du mag Léopold li ne sama kanam laay xool liggéey naa lu wér loo xamante ni ñii waa Kër Massar la mafia Kër Massar bi ñooy soog a ñëw nii xam nga rek affaire bi dafa jeex waaw dañoo tardé mafia Kër Massar bi waaw sama gars yi ñooy yëngal noonu wow kooku gars yi noonu lay sama ginnaaw ay jàmbaar war na Seydina Ousmane dégg ma ne amul xalaat Léopold bu taxee benn jooy la li ma ko waxoon signature ba boo reculé wul bu arbitre ne prip ma daal la jéggi na seeti leneen ñun fuñ teg suñu bët buun suñ ko bëgg a yóbbu ñun mbëru buun dañoo maa ko doon benn jàppalante Léopold daw wut si la ngeen ne runkum xaja lan moo fa xew ma daan ko jël bu rëy matu yaa matu ma daan ko jël bu mus a daanu arbitre suuf la mu taxaw li ma ko wax dégg na ko na taxaw moom xam naa ni muy bëree day cokaas daw bi muy daan jos bu jaamu gën noonu la ko daanee bi muy daan ñi mu daan ñëpp noonu leen daanee nee naa ko nag boo taxawee benn jooy la maa ngi ñooñu wuute nañ
waaw liggéey ànd ak samay kër si Thier mu ñuy teg lu méttee ak waa écurie ba ñoom Petit Ñaar ñoom Kiruk gars yi ñoom Jackson Cheikh Ndiol gars yëpp lu méttee la ñuy teg yàlla xam na ko ñoom Diallo ngi nii sama doomu ndey déggoo ma ne lu wow koŋ la ñuy teg si taaw Thier du la may dara. sa lamb ji passé dama la dékk micro nga ne ma lépp lu fay neex maa koy def. waaw maay bëre maay tuus maay daan bi te yaa may dékkaat micro est-ce que fas yéene nga jëfee loolu noonu sa combat bi yàgg Léopold. waaw noonu la demee woon wala demeewul noonu. noonu la demee woon incha allah bii noonu lay demee waat. bii noonu lay demee waat incha allah sama gaay waaw waxal dama koy duma daan ko incha allah rabi li ma liggéey du pour moom. Moti boo ma xoolee xam na man li ma liggéey du pour Léopold yàlla xam na ko. 5 adversaires lañ ma jox le 27 juillet bi ci laa waroon bëre 5 adversaires lañ ma jox ñëpp daw su ma neexoon damay cité tur mais du ma cité tur. très bien. waaw. moom du egg foofu incha allahu rabi man dama jaarukaay man dañ maa yaakaar waa gox. ñoo ma yaakaar man teg jeexal si man sama bakkan bu ma tegaloon dee ak daanu dee laa jël est-ce que yaa ngi may dégg kon pare ma pour daanu li ma gëm mooy daan te ne incha allah le jour bu taxawee benn jooy la di nga ma dëkkaat ñu ko motu di nga ñëw fii yaa motu man maa la ko wax na taxaw dëggal boppam set combat bi du yàgg te fu mu nekk naa ko fekk Léopold yow laay waxal boo dëggalee sa bopp ma fi yaa dëgër kët bi wow koŋ taxaw dëgër bi ñoo nekk sama ginnaaw lu sama kanam man maa ko moom amul xalaat dama lay jël la boo taxawee dama lay duma daan la bul daw nag taxaw dëggal boppam bu arbitre sifflé mu arrière ma dox si kawam bu taxawee benn jooy la damay puus mu jàpp ma jàll dafa am lu ñu def si ñun nag nelaw wuñ de mutu parce que Seydina Ousmane dafa am lu nekk fii ba pare ñu liggéey def nder dafa ñu ñaabu de ñaabu bu naajee day xooleeku nder taxaw dëgër samay tànk ñu garaaw laa dañuy xaar rek wala Seydina Ousmane waa buun ñooy yëngal suri dafay neex man maa koy def maay duy stade bi maay tuus mu neex maay jàpp maay daan maay ñibbi si dana ñëwaat fi incha allah promoteur bi dèjà rek 4 bolok la ñu leen jël bolok yaay nii 4 bolok bu la neexee ma wàcce ko léegi tey des na yeneen 2 bolok yi war a ñëwaat nii 7 bolok man du woon maag Léopold combat bi ma keneen la woon ñu dem ba si biir mu ruuxaat muy 6 adversaires waaw daf lay sukkat coojuwul Léopold moo ma jël mais daa umpule moom sax naroon na daw ñoom ñëpp xañ nañ ci ma ne ko da ngay bëre par force avance boo xësee lekk bëre rek waaw lu leer bëre rek ñëpp xañ na si waaw maa la wax loolu yaa moto am na lu ma la waxoon de te loolu laa répété waat incha allah yàlla may wër ak fekk tal ba bis ba waaw. yàlla xam na ko. lu leer laa lay wax. ñooñu lañ soxla wuñ booy yi de soxla wuñ booy yi de mbër yi di laqatu ci ginnaaw champion yi ñoom lañ soxla ay Abou Ndiassé moom lañ soxla da ñëw ñu bëre ak moom booy bi du sox suñu yoon barki Seydina Ousmane Mbacké billahi wallahi taalaay Abou Ndiassé moom lañ soxla da ñëw ñu bëre ci Grand Dakar lañ soxla ci Grand Dakar wala Abou Ndiassé lañ soxla yow kii xool nga ko xool nga Léopold xoolal kii xool Léopold la nga xool ndax combat la booy boobu noonu mu manqué xéewal moo tax mu bëre bëgg xéewal moo tax mu bëre sawaay xaalis la ñuy jël booy ay 2 bolok ay benn bolok ay xaaju bolok ñun ay 6 bolok la ñuy jël di génn ay kaari kaar ñu nag ñoom mënuñoo bokk yoon Abou Ndiassé nañu xaar Abou Ndiassé yàgg na Abou Ndiassé wala gaa luñ bëgg rek maa ngi si wala Seydina Ousmane waaw maa ngi woowaat sama yaay suñu waa famille maa ngi woo bu baax sama yaay aw ma fayal sama maam sama nijaay Moustapha Ndiaye ak ñi mu àndal ñu nekk si ginnaawam gàdd Thier lamp gaa yëpp rek sama toos yooyu bàyyiwuma leen di nuyu sama toos yi nekk si kër gi toos góor a aw ma fayal day sonn wala Seydina Ousmane toos Pape Ndiaye di nuyu sama grand sama jëkkër rax bi nekk si kaw Moussa aw ma fayam da siy jàpp ak sama rax ak sama mag mami sama mag ku mag sama rax yëpp famille yëpp bàyyiwuma leen mention spéciale waaw di sant waa Boune di leen woowaat si combat bu baax a baax xam na seen doom moo xewle Boune Daaru Salaam aw ma seen fay di leen woowaat bu baax xam na seen doom moo xewle Boune Xayra Boune Teen ba waagaan aw ma fayam kooku
kooku dama koy sax fàtte kooku mooy sama lépp parce que Seydina Ousmane ku la gën a jege da nga koy fàtte waaw waala gi wóor na borom Touba seen i xéwal la ñuy dajale di ma ko jox ah Xaadim Gueye Bamba awa Fayam Ousmane Diop ah Anat Baye Sall ah Tidiane Faye waaw waala gi yëpp Assane Kara waaw Assane Kara ay motoom lay taal fu ne la ñuy dugg parce que Seydina Ousmane wóos gars yi yëpp a ngi fi ajuma ñëpp fàllu gars yi ah Diallo Jéeri maa ngi bëggee ñëpp di woo waa Mbedou Fass waa Télé bu bees waa tournal bun mafia seret maa leen di woo si combat bu baax a baax a baax di woo mafia waaw mafia kii bi nii ri 15 bi maa leen di woo waaw maa leen di woo bu baax salañ bi maa leen di woo waa Losi maa leen di woo mafia dëgër kër bi takarake ñëpp maa leen di woo Malika Montagne Kër Massar benn barak maa leen di woo ñoom ñëpp ba jaxaay Tivaouane Peulh ñëpp maa leen di woo si combat bi yaa ngi dégg des na di woo ñi may jàppale nag yaa ngi dégg maa ngi woo ñi may jàppale di woo Bouba Si kooku amoo fayam damay jàppale di woo Moysa Kër Massar Moysa ak waa garage bi yëpp garage pénitence bi di woo sëñ Bas Mara ba fële Mauritanie maa ngi koy woo di woo waa Diofior waa Mbengaan maa leen di woo gaaw siin bi dañ may jàppale waa Bawol sama dëkk waa Jokku Njaalige waa Kabar waa Njee maa leen di woo baax sama kaw papa ñoo woo wër a wër ñu gën a jàppal si combat bi waaw maa leen di woo waa Guinée Bissau Ndiaye ñoom alu ba Guinée Bissau fi yëpp ay Ndiaye gaa ay Guinée Bissau di woo Amet ba Gambie di woo Amet sama doomu nday fii taalibe sëñ Babacar maa koy woo bu baax moom jàppale si combat bu wér di woo ñi may jàppale nag maa ngi woo Basirou Ka Kër Massar Basirou Ka non ñun daa am ñu ne suñu ginnaaw moom parce que Seydina Ousmane ay xale lañ ne mais mbooloo moo ne suñu ginnaaw Basirou Ka bee sa waroon jàpp Moussa Camara la siy jàpp Abdourahmane Lay la siy jàpp di woo As borom tisi Kër Massar As waaw di woo mafia bi Kër Massar tapatuñ loolu waaw wax naa la ko ñoom Maguette ak gars yëpp maa di bëggee Araba Petitas tous parce que Seydina Ousmane di woo As borom tisi Kër Massar kum jaayul tisi baaxul mu ngi ne station Kër Massar kooku bu la jaayee tisi nga final boo fa jëm mat da ngay ñëw boo fa ñëwee da lay